dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale kook tey mooy quotidien yéenekaay bi dikkaat na ci mbirum bus yi nga xamante ni taal nañ ko foofee ca Yaraax nag yéenekaay bi ne am na luy ñuul ca mbir mi ndax ab attentat terroriste nag la gaay wax waaye nag daanaka nag am na loo xamante ni ci leeru ci xelu nit ñi ndax ni ki ba mbir mi amee ba léegi yéenekaay bi ne naka coow li naka nee na coobooy ci mbir moomee ndax ñu bëri jàpp ne ne mbir moomee nag dañ koo maquillé ay autorité nag ñoo ngay wax ay attentat terroriste ci jamono joojee nag kenn gisul ñi nga xamante ni ci ñoo ñàkkee seen bakkan ba noppi nag ñi nga xamante ni ci ñoo ci amee ay gaañu-gaañu nag ba saa ci dembe waxaguñu àddooguñ te kenn gisagul koo xamante ni si jege naa leen la wala koo xamante ni si xam nga ko ci yéenekaay bi ne nag doyagul mairie bu Karantaba nag dañ koo lakk ba mu jeex tàkk bus yu Tata nag foofee ca Thiès itam ni ki démb ay Jakarta man yu encagoulé maanaam muur seenu kanam foofee itam lakk nañ fa ñetti bus léegi ko yéenekaay di ko feelu te naan attentat terroriste Thiès moom jël na relais bi ni ki démb nag yéenekaay bi ne na ñetti bus yu Tata yoo xamante ni lakk nañ ba defu doom waaye nag kenn amul ci ay gaañu-gaañu waaye nag la yàqu nag bëri na lool ci koppar procureur di wax nag mbir mi moom mbirum terroriste dëgg laay niru waaye nag section de recherche daal dinañ koy activer ngir rek mu collaborer ak askan wi su ko defee nag ñuy mën a weeje ñooñu nga xamante ni ñooy def jëf ko du ñaawteem ay complice ñoom nag ci jamono ji ñoo ngi leen di seet bu baax a baax ngir rek a fexe bu teg leen ci yoon enquête yéenekaay dikkaat ci mbir mi ne entre fantasme ak réalité yéenekaay bi nag moo ngay jéem a leeral mbir yi nga xamante ni moo amoon foofee ca Yaraax enquête yéenekaay jéem na demale mbir mi nga xamante ni si moo amoon foofee Yaraax waaye itam ay questionnement yoo xamante ni si tegu na ci yoon Moussa Samb daaf directeur bu hôpital Dara Jàmm moom nag ne na moom mi nga xamante ni si daanaka moo jiite hôpital boobee la moo xam le rek moo di ay victimes yoo xamante ni si ay jigéen lañu maanaam ñi lakkee foofu ca boobu le bis faree ca Yaraax nag ñaar ñëpp ay jigéen lañu Moustapha Diouf di propriétaire bis bi nee na Pape Diop chauffeuram la boo xamante ni si mu ngi liggéey ak moom booba ak léegi def na ñaar fukki at ca conseil des ministres Macky Sall moo ngay ñaawlu ak a naqarlu mbir mi nga xamante ni moo xaw si réewum Sénégal di jàpp ne mbirum terroriste dëgg moo fi dal di am yéenekaay bi di Vox Populi ne ñun kay dañoo xamul fu ñu jëm gannaaw Yaraax nag foofee la Thiès nag ñetti bis yoo xamante ni si lakk nañ leen ba ñu def doom foofee itam ay askan woo xamante ni si dañoo muur seenu kanam encagoulu yéeg ay moto Jakarta yor ay cocktail molotov ñoo dal dee sànni foofee nag ca bis ba taal ko ba mu jeex tàkk gannaaw nag ca Yaraax Macky Sall moom gannaaw conseil des ministres moo ngay dénoncé mbir moomee te xam ne nag mbir mi daanu ko topp fu mu yem neex nag libération dikkaat ci leneen moo di rek mbir mi xewoon ca hôpital Abass Ndao gone gu tuuti googa di nee na tuuti bi deewoon ca machine à laver yéenekaay bi na enquête nag bu détaillé mbir moomee nan la xewee nee na agent bu nag bu tudd Silla ak ki nga xamante ni si moo di Nanco ak Diène déféré nañ leen ca parquet ba moom Silla nag ndam na ne nag moom moo ambale moom nag moo daal leen nguufaan lëmas ki nga xamante ni si moo di nee na tuuti boobee nga xam ne ñaari fan la am si dara bi laataa nag mu koy def ci li nga xamante ni moo di saak mu dal di xëm laataa mu ñàkk bakkanam yéenekaay bi nag ne moom agent de santé boobee nag la mu nekkoon rek moo di ci téléphone am ba tax gisut xale boobee Nanco moomee ne agent de service des grandes hospitalisations nag nee na saak ba nga xamante ni si moom la ñu yëgoon abandonné nag moom la dal di remarqué ne fi mu toll nii xale baa nga ca jamono ji nga xamante ni nag moom lañ jëlee faute bi nag fanweeri simili gannaaw ci naka ci la ñu gis ne nag mbir mi am na ci bébé boo nekkoon nag boo xamante ni machine bi dal dina koy yéey ba mu mokk rëmbax calciné wu nag mu di musiba boo xamante ni mu ngi amoon foofee ca hôpital Abass Ndao da ngay seet lii rek li ñu war a wax kay léegi ko yéen kay mu ngi koy wax moo di candidature Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu dal dee dégmal Macky Sall nag niki tey jii ci ngoon nag lay dalal candidat yi Moustapha Niasse nag moo leen war a déglu te moom itam dina bokk ca mbir ma liste yi nag gën naa gudd ndax désormais nag fukk la ci ñoom ñoo xamante ni ci bëgg nañu wutu ki nga xamante ni moo di Macky Sall ci seesam boobee ngir doon candidat Benno Bokk Yaakaar mun a dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle boobee prison dans la prison moom la yéene kaay bi di source ak fasale ne Ousmane Sonko nag yaavoy ne ko foofu ca biir xotaan ci quartier bu nga xamante ni ci am na sécurité lool yéene kaay bi leaderu Pastef ñu ngi ko gardé ca prison boo xamante nañ koo tabax ci biir prison bu sa biir xotaan foofu nga xamante ni ci oni la ko taxoon a jóg rek moo di fexe rek bu criminel génocide bu Rwanda ñu denc leen foofee la ñu denc ki nga xamante ni ci moo di leaderu Pastef di Ousmane Sonko Walfadjri quotidien dikkaat naka ci emprisonnement bu Ousmane Sonko boobee ak tas parti boobee di Pastef yeewi naka s'adapté au péril ndax yéene kaay bi jàpp na fi ñu toll nag ñoom waa yeewi jàppante joxante loxo la ñu war a def rek sinon rek danañu jaaree foofee naka fori neew ndax fi ñu toll nag daan leen néewal doole ba nga xamante ni ci la ñu bëgg ci langue politique bi dootuñ ko mën a am le point actu naka xëy dikkaat ci héritage Pastef ak patriote naka yéene kaay bi xëy samp ab laaj ne naa kan rek mooy profito ci ndono bi nga xamante ni ci moom la Ousmane Sonko dal dee bàyyi yéene kaay bi ne ñaari profil la ngi ni taxaw di Bougane Gueye Dany ak Déthié Fall ñoom naka na taxaw nañu tembe avantage naka pour ñenn ñi Bougane Gueye Dany naka jëm ci discours bi nga xamante ni ci moo di posture radicalement jëm ci anti système bi ak li nga xamante ni ci moo di lekk les débuts du passé ak Bougane Gueye Dany ak Sonko maanaam liñ jote woon yéene kaay bi di Déthié Fall nee na nag un profil boo xamante ni ci dafa accommodant yéene kaay bi xëy na ko nag di tranché ne ñoom ñooñu nekk ku nekk nag position boo xamante ni am nga ko ngir wuti ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko gannaaw nag ba ñu ko dugalee ci kaso gi kon ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg